yenn saay nga toog seetlu ni dara taxul amatoo confiance ci sa bopp ndax ay problème échec déception wala trahison nga toog jàkkaarloo sa seetlu gis ni yaa ngi dellu ginnaaw dara taxul day baax nga def recul xoolaat sa bopp jéem a ajuster say qualité ak say défaut xool loo war a corriger wala améliorer da si baax nga dellu ginnaaw tëju être seul d'où la solitude bul mës a am gêne si sa solitude si sa moment de solitude nga mën a xalaataat sa life si sa moment de solitude nga mën a forger sa bopp xam ki nga bëgg a doon ëllëg ak fi nga bëgg a egg si sa moment de solitude nga mën a concentré wu si sa liggéey say business concentré wu si sa jàng mën a profité améliorer tes défauts et travailler plus sur tes qualités moment bi sa moroom yi di tal ay fête wala dem soirée moment boobu yaa ngi tëju sa néeg di job moment bi gars yi di nelaw moment boobu yaa ngi tëju di planifier sa avenir di defaraat sa bopp tabaxaat sa bopp moment bi sa moroom yi di rey temps H24 ci réseaux sociaux yi moment boobu yaa ngi enrichir sa cerveau di saako xam-xam di def li lay amal njariñ gars yi bu ñuy fo yaa ngi profité sa moment de solitude di job te nee nañu kuy liggéey ak ku liggéeyu weer bu dee duñu mës a yam résultat ku nekk li nga mérito rek ngay am en tout cas n'ayez pas peur d'être seul solitude daf lay guider day tax nga xam ki nga doon waxuñu être seul pour être seul mais pour waxtaan ak sa bopp yeddaat sa bopp préparer sa bopp pour mën a affronter tous les combats de la vie et être au top.